bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin alfatixi lima ugliq walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaqi bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim assalaamu aleykum tabarakallahu ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci bésu barke bi ak ci waxtu bi nga xamante ni itam waxtu bu yàlla barkeel la di waxtu aljumaa xam naa jamono ju nekk rek ñu dellu di sant yàlla ci mbooleem ngëneel li nga xamante ni moom la ñuy defal di julli itam ci sang yi di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni nga xamante ni noonu la ko yàlla sante ñépp ñi nga xamante ni rek mooy jullit yi ndax wax na ni moom yàlla sax moom ak ay malaayikaam yépp julli nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu bu ko jullit jàngatee rek daf cay gis ngëneel li nga xamante ni yépp moom yàlla jël na ko maanaam ràng ko ki nga xamante ni mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee moom mu constituer benn source boo xamante ni source de bienfait lay nekk maanaam yonent bi te na nga xamante ni noonu la yàlla jullee ci moom da ngay gis ni loolu moo def moom yonent bi mu nekk benn teenu ngëneel boo xamante ni bu yaatoo yaatu la pour nag ña nga xamante ni mooy julli bi mën a jariñu ci ngëneel yooyu nga xamante ni yépp yàlla def na ko ci yonent bi mu sant leen ñoom ñuy julli ci yonent bi mu sant leen ni ñoom nañuy julli ci yonent bi moo tax ngay dégg lañ cay wax ni booy julli ci moom loolu moom mooy defar sa diggante ki nga xamante ni moom mooy yàlla ñu ni boo jullee ci yonent bi benn julli ci yow fukk nga julli fukk ñu julli téeméer relation boobu ñuy indi yépp pour jàngal nit ki rek maanaam li nga xamante ni noonu lay amee yokkute di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu mu nekk benn mbir boo xamante ni mbir bu am solo la ci diine ndax itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom yàlla daf ko jël def ko modèle bi nga xamante ni pour nga mën a wut repère rek ci na nga xamante ni noonu ngay wute yàlla ci yonent bi nga koy amee booy wut repère boo xamante ni repère moral la wala ngay wut repère boo xamante ni repère spirituel la moom la yàlla jël dundam def ko mu nekk benn exemple boo xamante ni loolu yépp ci moom nga koy amee su ko defee kon bu jullit bi xëyee rek moom di woote benn héritage boo xamante ni dina ko am ci dundam war na xool li nga xamante ni moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyee mu jël loolu def ko héritage am jël loolu def ko héritage am nga xamante ni dafay dellu ci njariñ ba dëgg-dëgg ci jikko yi nga xamante ni moom sax la ko yàlla tagge jikko yi nga xamante ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko façon bi nga xamante ni doon na ko dunde waaye façon bi nga xamante ni aussi noonu la nekke woon benn jullit bu exemplaire ba tax yàlla gërëm ko ci mission bi nga xamante ni moom la ko santoon mu doxal loolu mooy gis nga ni njariñu maanaam ëppalante rek ci bu ñuy wax dund gi nga xamante ni moom la nit ki di dund waaw bu ñuy wax ëppalante foofu la njariñ ba nekk waaye nekkul nag ca comme naka alquran waxee rek ni nit ñi boo leen xoolee dañuy ëppalante rek ci wàllu alal wala loo xamante ni ci côté matérialisme kese lay dellu alhaakumu takaasur hatta zurtumul maqaabir ni boo xoolee rek daanaka nit ñi daal dañuy ëppalante ñoom ci wàllu àdduna rek lay dellu te fekk na loolu nag alquran nee na li muy wane mooy seen ñàkk xam maanaam di ëppalante ci loo xamante ni ëllëg da ngay xëy bàyyi ka fi te xamuloo sax kañ ngay xëy dem bàyyi ka fi kooku mu ni ñàkk xam la alhaakumu takaasur nee na nit ñi dañuy xëy rek boo leen xoolee ñuy ëppalante xam-xam sax dañ ci ëppalante alal ëppalante ay matériel yu bees
ëppalante lépp loo xamante ni rek boo ko jàngatee ba jàngat ka maanaam dolliwula sa digganteeg yàlla boo ko boolewul ci na ngay jaamoo yàlla waaye ci wàllu àdduna kese kese lay des te fekk na mu ni nit ki waroon na xool moom héritage am natt ka ci jikko yi nga xamante ni moom lay royee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni loolu ñàkk xam la loolu ñàkk xam la te fekk na nag mu ni bu nit ña xamoon maanaam bu ñu xamoon dëgg-dëgg daañu dellu si waat fexe maanaam renforcer seen certitude seen digganteeg seen borom fexe renforcer sa iman sa digganteeg sa borom fexe renforcer li nga xamante ni mooy quiétude bi nga xamante ni moom ngay sàkku ba wàllu alal ak wàllu àdduna dootoo ko ëppalenti loo ci am rek da ngay xam ni xéwalu yàlla la nga sante kaka waaye nag du la yóbbu fenn fi ba jaral la lenn loo xamante ni dana tax nga fàtte say priorité loolu boo xoolee aaya saar boobu tënk na ko lu am solo ci na nga xamante ni noonu lay jàngale nit ki wàllu yaqin alhikumu takasur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa taalamun summa kalla sawfa taalamun kalla law taalamuna ilma alyaqin summa la tarawunnaha ayna alyaqin summa la tusaluna yawma idin ani naim yàlla mi ngi jàngal nit ki maanaam côté certitude ni mu amee solo ci dundu nit ki ak ni nga xamante ni noonu la ko war a bàyyi xel ba dara dootu ko mën a fëkk dara dootu ko mën a fëkk parce que manque certitude gis nga boo ko indee rek day mel ni par opposition da nga naan mooy nit ki di douter mais kii douter kooku mooy koo am iman boo xamante ni nitay xëy génn la ci la nga nekkoon donte le dëgg la ki nga xamante ni dafa manqué certitude mooy nekk ci jaamu yàlla boo xamante ni bu sell la nekk ci yoon boo xamante ni yoon bu wóor la nit ku nekkul ci dara ñëw génn la ci parce que kon yow da nga doon douter nga gis ni kon doute boobu dafa nekk lu dangereux ci imaanu nit ki doute dafa nekk kon benn aspect boo xamante ni aspect bu dafay nuire imaanu nit moo tax yàlla bëgg nit ki am certitude yàlla bëgg nit ki am certitude même boo gisul maanaam li nëbbu sax terewul yaa ngi sàkku certitude boo xamante ni yaa ngi koy sàkku ci zikrullahi wala yaa ngi koy sàkku ci fexe am méditation boo xamante ni moo la cay dimbali mu ni ko nit ki dana moytu dut ndax da nga am iman mais iman da ngay fexe préserver ka ak yaqin mu ni iman da ngay fexe préserver ka ak yaqin daal moom la wax ni gis nga bu ngeen xamoon rek dëgg-dëgg maanaam ñi nga xamante ni dañ doon dégg sax ñu wax jahannama la tarawunnal jahim bu ñu waxee jahannama ñenn ñi xëy na sax duñ ko gëm parce que xëy na yaa ngi ne ci àdduna rek bu nit génnee àdduna yi fa mu jëm ump na la tax am na ci lenn loo xam ni gëmoo ko waaye mu ni keroog boo ñëwee bis penc kooku daa ci am maanaam la ñuy tuddee ilmul yaqin ndax lan la doon wax daa xam ni ndekete lii kat réalité la waaye dana romb ilmul yaqin boobu sax daa ci am aynul yaqin parce que daa gis ba xam ni ndekete lii ñu la doon wax dëgg la boo ñëwee ci cadre formation spirituelle dañ la koy jàngal ci ay dimension di la ko jàngal ci ay degré ni la ilmul yaqin mooy la science de la certitude li nga xamante ni wax nañ la ko ci xam-xam boo xamante ni bu wér la nga gëm ci la ko wax tax nga jàpp loolu nga nit ki la wax ni la boo ñëwee ci ginnaaw colline bi rek am na benn safara su fa nekk nga gëm ko loolu ci ilmul yaqin lay dellu si ndax nit ki la wax source bi ci moom nga am confiance mooy ñu wax la dara nga gëm ko bu dee ñu ni aynul yaqin bi mooy nga wëri ba gis liñ la wax ni ndekete dëgg la ñu ni ba ëpp solo nag mooy xaqul yaqin ba mooy nga dem ba rapproché loolu ba nga xamante ni maanaam boo demoon ba jege safara sax ba nga xamante ni yëg nga tàngoor bi ci sa yaram kooku nag moom mooy la vérité de la certitude mooy xaqul yaqin ba mooy la certitude absolue gis nga mu ni cadre évolution spirituelle ci certitude noonu nga koy misaale te foofu koo xamante ni nag sàkku nga ba toll ko fa kooku mooy koo xam ni sa iman fexe nga ko muccal ci doute mais fexe nga ko muccal ci lépp loo xamante ni lii lu koy sànk la
moo tax ñu wax ni même nit ki mën na sax bañ a gis l'invisible mais du ko tere am iman boo xamante ni iman bu dëggu la allazina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun wa mimma razaqnahum yunfiqun mooy ki nga xamante ni même bu gisul xaybu it même bu gisul lu fàddu kooku terewu ko am iman boo xamante ni iman bu wér la ba bu ko yàlla sante ni na taxawal julli mu taxawal ba bu ko yàlla sante ni na génne azaka mu génne ko ba bu ko yàlla sante na doxale façon bi mu doxale ci façon boobu nga xamante ni mooy façon bi ko yàlla bëgge te mooy façon bi nga xamante ni noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale moo tax Ali ibn Abi Talib doon wax ni même si l'invisible était dévoilé loolu du yokk dara ci li nga xamante ni man mooy sama certitude mu ni maanaam su fekkonte ni tey jii dañu wuññi secret yi rek wan ko maanaam mu ni loolu du dolli dara ci certitude am xam nga kon kooku egg na ci benn degré boo xam ni moom la ñuy wax certitude absolue maanaam mooy nit koo xamante ni am na iman bu wér am na maanaa yaqin boo xam ni même buñ ko wanoon baatin maanaam baatin boobu ñu ko wan du dolli dara ci li nga xamante ni moom mooy certitude am loolu mooy tekki ni ngëmam mat na loolu mooy tekki ni nee na ngëmam mat na moo tax mu ni même su fekkonte ni wan nan que li nga xam ni mooy l'invisible sax mu ni loolu du ko dolli dara ci cadre certitude kon fexe na sàkku la nga xamante ni moom mooy yaqin boobu ba tollu ca dimension bi nga xam ni mooy tax nit ki mën a préserver imaana quoi ndax comme ni ñu ko waxee wàllu doute mën na génne nit ki ci yoon boobu nga xamante ni foofu rek la muccam nekk moom foofu rek la muccam nekk su ko defee nag certitude boobu mooy dimbali nit ki ci li nga xamante ni mooy tax mu am xol bu dal mooy tax mu am xol bu dal comme ni nga xamante ni noonu lañ ko indi ci zikr ndax ci zikr nga ko mën a jaare ci mu mën la jural yoon boo xamante ni bii dara du la mën a fëkk ala bi zikrillahi tatma'innul qulub ci zikr nga ko mën a jaare su ko defee loolu itam nga xam ni moom la ñuy wax wàllu certitude mooy tax nit ki mën a am maanaam résilience bu ñuy wax muñ bi ci épreuve bi loolu certitude day tax itam nit ki mën a am jikko boobu ndax ki nekk tey jii ci loo xamante ni mën nañu wax difficulté la am certitude day tax mu xam ni fa inna ma'al usri yusran maanaam ginnaaw difficulté boo jugee rek day fekk ni am na facilité boo xamante ni yàlla dana ko indi la ngay jaar muy épreuve te yàlla jaarale la ci kooku da ngay yëg ni maanaam da ngay am xaqul yaqin ni la nekk ca ginnaawam du dara lu dul loo xamante ni lii rek ngërëmu yàlla lay nekk moo tax kii muñ te comme nañ ko waxee muñ na muñ bu rafet la nga xamante ni moom la ciy génne ci épreuve boobu ko yàlla teg mooy ngërëmu yàlla moo tax yàlla ni moom dafa bëgg ñi nga xamante ni dañuy muñ yàlla ni dafa bëgg ñi nga xamante ni dañuy muñ ca bayaan bi passé rek sang bi Seydi Mouhamed El Cheikh mi ngi koy fàttali ñu gis nga yàlla su fekkonte ni moom dafay xool ñu ni ko ci ban kuréel ngay bokk dafa naan ci kuréelu muñkat yi lay bokk inna allaha maa sabirin inna allaha maa sabirin ni bu doon moom yàlla dañuy xool ban groupe lañ koy boole dan naan moom yàlla ci muñkat yi lay bokk ndax yàlla mooy bind nit yoreel ko lépp li nga xamante ni moom la nit ko di dunde terewul nit ki xëy di ko weddi terewul nit ki xëy weddi yàlla terewul nit ki xëy weddi yàlla di ko tooñ bu amee xelu dellu si jéggalu sax yàlla jéggal ko te nga gis koo xam ni bu jéggaloo yi bu génnee demaat tooñaat loolu dafa fekk yàlla moom bu ñuy wax wàllu patience moo ci ëppale ñëpp ndax loolu jikkoom la moom yàlla waaye gis nga ci cadre certitude loolu dana ci dimbali nit ki nga mën a am résilience face à l'épreuve mën a xam ni kat gannaaw jafe-jafe bu nekk yàlla dana indi loo xamante ni lii mooy nekk la ca yomb mooy nekk la nga xamante ni la ca yomb su ko defee nag cadre certitude gis nga foofu nga koy jàngate wut ca la nga xamante ni mooy lay dal xolu nit ka ba alalu àdduna wala lépp loo xamante ni lu koy fëkk la du mën a am accès ci moom ku am xol bu dal day mën loolu ki am xol bu dal mooy tax dara du ko mën a fëkk maanaam mbir la mu am bu doon ay bien la lu mu bëre du tax moom mu fàtte farata parce que day xam ni li tax yàlla bind ko mooy mu jaamu ko dina nag yàlla jox na ko maanaam wërsëg ndax yàlla mooy def noonu moom li muy wax ni innal fadla bi yadillahi yutihi man yasha noonu lay def
day jël ngëneel ku ko neex mu jox la ko alal bi bu ko jëlee mu doon ngëneel ci yow mën na la ko jox mën na jël alal jox ko koo xamante ni du doon ngëneel ci moom mën na jël xam-xam moom yàlla jox ko nit mu doon ngëneel mën na jël xam-xam jox ko nit du doon ngëneel ci moom noonu lay mel xam nga xam-xam bi nga xamante ni yaa ngi ciy jëriñe xam-xam bi nga xamante ni yaa ngi ciy jëriñe alal ji nga xamante ni yaa ngi ciy jëriñe kooku mën nañu wax ngëneel la kooku mën nañu wax ngëneel la waaye alal bi nga xam ni da nga ko utiliser pour jaay nit ñi doole kooku du ngëneel alal bi nga xamante ni da nga ko utiliser rek pour maanaam def yoo xamante ni yi ay jàdd rek lay indi kooku taxul ñuy wax moo tax la nga xamante ni moom nga bëri la it bu nekkee ngëneel la comme li ñuy wax ni day fekk la yow ci ba léegi sa priorité tax maanaam li tax yàlla sàkk la nga nekk ci te mooy nga jaamu ko moo tax lu mu bëri itam du la sànk moo tax lu mu bëri itam du la sànk du tax nga bàyyi li nga xamante ni li mooy sa priorité ñu ni kon am nga yow li ñu tuddee apaisement am nga dalu xol waaye am nga certitude boobu tax épreuve lu mu rëy comme ni ko sang bi doon fàttalee keroog ku mel ni nga misaal ku mel ni dund gu mel ni dund yonent yàlla Ibrahim mais loolu certitude lay jàngale ci moom ca safara Namrus ba ca la nga xamante ni moom mooy wàllu sacrifice ba comme ci cadre Tabaski yàlla sant ko gis nga loolu yëpp kooku ci am certitude moo mën a doxale noonu moo yàlla sant la ni la na nga rendi ki nga xamante ni moom mooy sa doom bu góor nga gis loolu ci cadre prophétie ba nga xamante ni moom la ko gisee nga fas yéene def li nga xamante ni moom mooy dogalu yàlla mais kooku ak certitude la ko nit mën a defee ku amul certitude mënuloo def loolu ca safara Namrus ba nga xamante ni ku ne wut na ci ay pexe kooku xam nga ni certitude bi nga am ci yàlla kese moo la ci mën a sauver te gis nga noonu la ko ca yàlla préserver parce que dafa am li nga xamante ni moom mooy yaqin dafa am li nga xamante ni moom mooy yaqin comme ni nga xamante ni aussi yàlla misaal naka ci alquran ni gis nga Ibrahim dañ ko sax tijjil li nga xamante ni moom mooy le royaume des cieux et de la terre pour boole ka ci ñi nga xamante ni moom mooy borom certitude yi wa kazalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard wa li yakuna min al muqinin yonent yàlla Ibrahim mu ni tijjil nañ ko li nga xamante ni rek mooy nguuru asamaan yi ak suuf pourtant loolu nee na benn objectif la am pour boole ka ci ñi nga xamante ni mooy borom certitude yi kon loolu lu am solo la ndax itam faw nga mën a ànd ak yàlla ci certitude boobu faw nga mën a ànd ak yàlla ci certitude boobu pour nee na mën a bokk ci ñi nga xamante ni ñi kat ñoo jàpp dëgg-dëgg ci li ñuy wax ci buumu yàlla bi pour bokk ci ñi nga xamante ni nee nañ ñoo jàpp ci buumu yàlla bi kon certitude boobu ak nañ ko waxee apaisement ba dalu xol ba yooyu ñooy ànd te loolu nag gis nga la nga xam ni moo ca gën a gaaw ci cadre zikr lay dellu si comme ni ko alquran waxee ci wàllu zikr lay dellu si maanaam ci wàllu invocation tudd yàlla yëg yàlla ñenn ñi sax maanaam fàttaliku yàlla waaye na nga ca jariñu rek defe ka na nga xamante ni lii rek noonu la lay jëriñe defe ka na nga xamante ni nii noonu la lay jëriñee cadre zikr cadre zikr yëg yàlla ndax li ngay yëg li nga xamante ni boo koy def di nga koy yëg bu doon julli la ñu ni yëg-yëg biñ ciy am jamono boo xamante ni bi moom nga koy def yëg-yëg bi nga ciy am jamono bu ne mooy tax loolu du nekk rek benn routine ci yow du nekk rek benn routine boo xamante ni nii da nga koy def pour maanaam mel na da nga bëgg wàccu ak moom léeg-léeg nga dégg ko wax toog ba yàgg rek ni xaaral ma jóg sànni ñaari ràkk waaye daal di noppalu mel na fi mu ne nii yow benn fardo lan la teg boo xam ni da nga war a tàqali ko ak moom du noonu mel na dañ la teg benn fardo boo xamante ni du noonu da nga koy dégg wala boo nekk si milieu étudiant yi rek léegi da ngay dégg kuy waxee noonu waaw xaaral ma jóg waaye tëral ñeenti rakka yi rek daal di noppalu waaw te fekk na nag du noonu mel ni comme si yow benn fardo la alors que yow maanaam tey jii boo doon nattu julli bi yàlla mi ngi la jox benn invitation ci li gën a rëy li nga mën a am sa dund waaw mooy nga am audience ak yàlla mais gis nga lañ doon wax léegi ci maanaam ñàkk xam-xam ba rek moo tax nit di waxe noonu ndax bu doon benn autorité bu la invité fii nii ni rek daa ko jox benn gëdd bu doon benn autorité àdduna rek bu la jox audience gis nga gëdd bu ne nga koy jox pour audience boobu waaw
yàlla mi nga xamante ni nag moom mooy malikul mulk, yàlla mi nga xamante ni moom mooy le créateur, yow jox la audience nga am ci considération bu mel noonu, loolu dafay wane ñàkk xam ci solo bi nga xamante ni moom la julli am ci dundu nit ki, te baaxul, te baaxul, parce que lii maanaam mooy premier pilier. yow ñu ni li tax yàlla bind la mooy julli, ñu ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, yàlla daf la bind ngir nga jaamu ko. ñu ne le premier pilier bi nga xamante ni mooy ñëw ci biir jaamu gi lii la, te mooy nga ñëw yàlla jox la audience, nga am audience ak sa borom. kooku lu nekk war nga ko mën a sellal pour taxawal ko, waaw defe ka ca na nga xamante ni noonu la ko yàlla bëgge. lu nekk war nga ko mën a sellal doo rek ci yéene ba nga xamante ni moo ca jiitu, ba lépp la nga xamante ni moo ne ca ginnaaw. sellal ba nag xëy na buñ ko waxee nekkul rek façon boo xamante ni lesaa ni na ko nit ñi di jàppe, xëy na mooy guddal julli ba wala def sa yeneen yoo xamante ni sa xëy na laaju ko. mooy sellal ni nga xamante ni noonu la ko yonent bi jàngale, ni nga xamante ni noonu la ko yàlla bëgge nga defe ko noonu, muxlisiina lahu diina. loolu moom mooy cadre sellal, defe ko ni nga xamante ni noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, parce que mooy missionnaire bi nga xamante ni moom la yàlla jël jox ko mission bu ni toll. yow doo ci ñëw maanaam di ci indi sa xel parce que nii nga ko xalaate nii nga koy defee, déedéet, parce que nii laa ko xalaate nii nga koy defee, du demee noonu, waaye kon mu laaj benn considération boo xamante ni moom la ci nit ki war a am ci cadre julli boobu, nga xam ni bu ñuy wax zikr kon nee na ñu yëg-yëg ba nga xamante ni moom nga ci am, étape yi nga xamante ni yëpp moo ci nekk, parce que biir julli boobu da nga ciy tudd yàlla benn bu ci nekk lan nga xamante ni lii moom nga ca war a jëriñoo, loolu nga ci bàyyi xel ca takbir yi nga xamante ni moom ngay def, ca sujud ya nga xamante ni moom ngay def, ca roko ba, étape yi nga xamante ni yëpp moom ngay franchir. kooku gis nga boo ko nattee ci formation spirituelle benn voyage la boo xamante ni daf lay rapprocher ak sa borom. étape bu ci nekk boo xamante ni moom ngay franchir sa biir julli ga, loolu dafay nekk benn étape bu lay rapprocher ak ki nga xamante ni moom mooy sa borom. kon ci cadre élévation spirituelle la lay dugal, waaye nga julli comme ni ñu koy waxee mi ni yëgoo da nga war a yëg yàlla, nga julli ba pare te yëgoo dara lu dul pare naa xaaral ma dem sama yoon rek, kooku des na. ñu li julli nga ba pare waaye li nga sa yëg rek mooy benn coono boo xamante ni daf mel ne daf la tegu woon nga wàccee ko dem, kooku delluwul ci cadre zikr. moo tax bu ñuy wax cadre méditation aussi di ko ci dugalaale, ndax méditation bi mooy tax nga bàyyi xel maanaam la nga xamante ni moom la ñuy tuddee les signes du créateur. moo tax ñu ciy soxla méditation bi mooy nga bàyyi xel la nga xamante ni mooy les signes du créateur. moo tax xam nga nammuñu ci biir julli rek maanaam geste bu ne nit def ko boo xamante ni nekkul lu nécessaire. ngay gis ko julli xëy na loxoom fu ne la loxoom di dugg, léeg-léeg mu jël loxoom dugal ci poosam génnewaat, léeg-léeg mu jël portable am bës tegaat, xam nga yooyu yëpp àndul ak tegginu julli. même bu ci nit ki da ci def loo xam ne xëy na yàqul julle, mais àndul maanaam ak méditation biñ ci laaj, àndul ak li nga xamante ni moom mooy la yonent bi daan wax ni taqwa bi nga xamante ni moom la nit ki di laaj. parce que dafa am ku ko doon def mu ni su fekkoonte ni moom day maanaam ragal na yàlla dëgg-dëgg geste yu bëri yooyu muy def yëpp du ko def, geste yu bëri yooyu muy def yëpp du ko def. moo tax nit ki faw nga bàyyi xel sa bopp ci cadre méditation boobu, waaye bàyyi xel maanaam grandeur acte de dévotion bi nga xamante ni yow moom ngay accomplir. faw nga bàyyi xel sa bopp, bàyyi xel grandeur acte de dévotion bi nga xamante ni moom ngay accomplir. ki nga xamante ni moom moo toll ci julli boo xamante ni bii kat mooy li gën a rëy ci li nga xamante ni moom lay réaliser ci dundam. moo tax yooyu yëpp xëy na dañ koy fàttali, mais normalement jarul woon sax nit ñu koy fàttali. fayal sa téléphone def ko nii def ko nele, yooyu yëpp daanaka jarul woon sax fàttali, waaye comme li ñuy wax fàttali dana jëriñ ci gëm te gëmam dëggu, moo tax rek nga fàttali nit ki la nga xamante ni yëpp mooy tax tegginu bërëb ba daal di mën fa nekk. tegginu bërëb ba ndax nit ñi nga xamante ni ñi ngi méditer ñëpp concentré wu ñoom ci seen audience seen diggante ak seen borom, kooku xam nga ni fu portable sonné dana déranger. kooku xam nga ni fu portable sonné dana déranger. loolu kon gis nga mën na sax génne nit sa méditation ba mu nekkoon,
te boo ko nattee it da nga naan daanaka àq la rek moo tax yooyu yëpp jara nekkul éviter moo tax ñu ni même koy julli namu ñu ca moom fu nekk rek maanaam ay cëram jëm fa fu nekk loxam jëm fa mi ngi wokkatu côté bi mi ngi dugal loxam fe mi ngi def li mi ngi def le yooyu yëpp pour préserver wàllu méditation parce que méditation bi la ci nit ki di xaar mooy signe yi nga xamante ni moom la ko boromam di jox moom mi nga xam ni moo ko accordé audience yàlla daf la accordé audience bi pour lan la pour jox la ay signe la comme ni muy wax ni ñi nga xamante ni mooy ñi gëm gis nga ñooñu dañuy fexe di xool li nga xamante ni moom mooy ay signe moom yàlla dañuy fexe di xool li nga xamante ni moom mooy ay signe moom yàlla di ko xool ci univers bi mais dañ koy xool aussi ci seen bopp daañ ko xool ci univers bi mais dañ ko xool même ci seen li nga xamante ni moom mooy seen jëmmu ñoom inna fi xalqi samawati wal ardi la ayatan li ulil albab ñi nga xamante ni ñoom maanaam cadre méditation ba loolu jaral na leen ko fu ñu toog ñoo ngi fexe di gis signes yooyu nga xamante ni moom la leen yàlla di lancer loolu ba léegi génnul cadre bi ñu doon wax rek ca diggante maanaam ilmul yaqin ba diggante aynil yaqin ba ak diggante xaqul yaqin ba benn bu ci nekk nit ki fexe jàng li nga xamante ni lii moo koy rapproché ak boromam benn bu ci nekk nit ki fexe jàng li nga xamante ni lii moo koy rapproché ak boromam moo koy rapproché ak boromam ndax la xakim ya daan wax ni yow bu fekkente ni da nga xëy yokkuloo rek da ngay xëy wàññeeku kon boo xëyee farata da nga war a def maanaam priorité def objectif lan ngay jëf ba tey jii nga am li nga xamante ni moom nga yokk sa diggante ak sa borom boo xëyee ci journée bi nga def loolu objectif bu demee ba journée ba jeex itam maanaam booy tëdd la ñuy wax ni mooy ñi nga xamante ni daanu jël temps wu kat guddi ga sax ñu toog xool saytuwaat la ñu passé sa journée ba yépp ñu xool lan lii kat moo ci doxul lan la ñu def ca bis ba loo xamante ni lii kat maanaam faussé na leen yàqal na leen li nga xamante ni mooy la ñu waroon liggéey bu ñu médité ci loolu ba gis ko bu ñu xëyaatee yàlla may leen ñu xëyaat ñu jéem a corriger loolu ñu jéem a corriger loolu gis nga ñu ni loolu moom mooy maanaam comportement wu wala nga ni façon doxalinu ki nga xamante ni kii moom xam na ni kat bu xëyee rek dafa war a yokk ci li nga xamante ni mooy digganteem ak boromam bu xëyee dana am objectif yu yokk ci yàlla waaye bu demee ba bis ba jeex itam bu ca guddi gaa dana jël temps wu natt la nga xamante ni yépp moo doxul woon ca journée bu xëyee mu jéem a corriger lool bu xëyee mu jéem a corriger lool kooku façon comportement la boo xamante ni bii dimbali nit la ndax la alquran wax ni gis nga bu fekkee defuloo taxaw seetlu boobu rek bis day ñëw dee gane si la nag su ko defee da ngay mujj regretter li ngay regretter mooy lu tax jëloo woon temps wu def préparation boobu yépp ba tey ji nga xamante ni yaa ngi war a daje ak sa borom mu nekk loo xamante ni lii échec lay doon ci yow moo tax mu wax laa tulhikum amwalukum wala awlaadukum an zikrillah bu leen topp li nga xamante ni rek mooy njaboot ga ak alal ga ba fàtte maanaam wàllu zikr bañ doon wax dellu ci li nga xamante ni moom mooy yëg yàlla ba nga xamante ni nag maanaam yàlla délai bi mu leen accordé loon jeex na rek ngeen di regretter di wax xëy na ñaanaat yàlla may leen beneen délai bu ndaw ngeen réaliser lool ngeen dellu di saraxe dellu bokk ci ñi nga xamante ni mooy sellalkat yi te fekk na c'est trop tard moment boobu la nga xamante ni moo fa am mu ni mooy def règlement de compte moo fa am bi nga xamante ni bi moom la yàlla di defal règlement bi nga xamante ni maanaam li nga jotoon dund la nga xamante ni tey jii moom lañ lay xisaab moom lañ lay régler moom loolu moo fa nekk kon c'est trop tard te da nga koy mujj regretter moo yi dañuy wax ni même nit ki nga xamante ni jëfoon na li rafet sax mën na dem moom ba regretter ni su ma yëgoon maanaam li ma jëf ci lu baax ma jëf lu ko ëpp ndax bis boobu maanaam cadre lumière moo lay sauver lépp loo mënoon sellal rek ba ngay dund da ngay yëg ni ndekete doyul sax lépp loo mënoon sellal ba ngay dund da ngay yëg ni ndekete doyul ndax lumière bi loo ci am rek loolu moo lay gën a jural li nga xamante ni moom mooy njariñ ëllëg ndax ëllëg lumière ngay soxla leer ngay soxla ci béréb boo xamante ni bii ni yàlla mayoon na la benn durée de vie pour nga préparer ko kon ngay jëf lu ñuy tuddee yiw ngay jëf li nga xamante ni moo lay jural leer ba boo ñëwee ëllëg nag ñu ni da ngay bokk ci ña ñuy wax ni mooy ñu texe ñi
nga bokk ci ñi nga xamante ni moom la ñuy wax ni mooy ñu texeñ waskurullaha kasiran la'allakum tuflihun moo tax yàlla ni sax bëri leen li nga xamante ni moom mooy zikr loolu mooy garder jamono bu nekk sa connexion ak ki nga xamante ni mooy sa borom waskurullaha kasiran nga garder connexion ak sa borom ba boo ñëwee nag fekk na yow mii nag bokk nga ci ñi nga xamante ni nee nañ moom la ñuy wax nit ñi mooy aji texeñ kon loolu bu ko nit jàngatee rek day gis ni objectif dundam moom loolu la mooy li tax yàlla bind ko mooy mu jaamu yàlla dund ga nag la nga xamante ni moom la ko ci yàlla di defal yépp benn bu ci nekk war na ko mën a utiliser maanaam delloo si ko ci li nga xamante ni lii mooy li koy jëriñ ci cadre diine beneen bu ca génn rek maanaam mën na ko détruire ci li nga xamante ni moom mooy wàllu foiam mën na ko détruire ci li nga xamante ni aussi moom mooy cadre topp yàlla ci wàllu islam moo tax jamono ju nekk rek dañuy ñaan yàlla yàggu ñu sàmmal li nga xamante ni mooy suñu iman yàggu ñu sàmmal ci cadre sellte ba lépp li nga xamante ni rek daanu ko ci jëf muy lu néew ak lu bëre moom yàlla mu nangul ñu ko insha allahu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu